الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi, yéen ñuy suivre chaîne Ndaanal Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jéggalu ci dars Nawaadirul Hikam bi duggul alxamis bi passé ndax ay ngàllankoor. niñ ko tàmmee di def ci biir semaine bi ñu jël benn thème wala benn actualité boo xam ne dafa laal diine ñu waxtaan ci. tey ñu bëgg a partager ak suñuy abonné benn aaya alquran boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi ciy wax ak doomu aadama bi waxin boo xam ni bu nit ki xeloo rek dina xam ni yàlla subhanahu wa taala seetaanu ko benn yoon. au contraire, dafa mel ni dañ naan bu fekkoon ne yàlla am na liggéey boo xam ne dafa war ci moom, mooy mu veiller ci doomu aadama boobu noonu. wax yàlla waxee na ci aaya boobu noonu ci xikma boo xam ne aaya bi mu ngi ci suratu tuur, mooy verset 48 bi. yàlla wax ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina wa sabbix bi xamdi rabbika xiina taquun. yàlla ne wasbir na nga muñ li xukmi rabbika ci sa àttey borom, li sa borom àtte ci yow na nga ci muñ. lu tax nga ci war a muñ mooy kane wallahu yaalamu wa antum la taalamun. man maa xam te yéen xamoo leen. maanaam dinaa dogal dara ci yow fekk loolu lu baax la ci yow, waaye yow da ngay jàpp ne loolu lu bon la, te booy jéem a dindi loolu ci sama ndogal da ngay sonal sa bopp. moo tax Baay Ñas waxoon na ne wa yakfika jahlan an turida siwa alladi yuridu fa daa la shakka jahlun murakkabu. mu ne doy na la ndof rek ngay jéemantu bëgg loo xamante ni yàlla bëgg ko, ndax wa mahma yurid amran yakun raghma an fihi wa ma lam yasha man sha'ahu fa huwa yata'abu. bàyyi ne yàlla lu mu bëgg day am, mu neex sàmbaak mu nakkari ko, mu neex dembaak mu nakkari ko, day am. lépp loo xam ne bëggu itam bëggut ko, képp ku koy jéem a amal da ngay sama sabab. moo tax yàlla wax ak jullit bi ne ko wasbir na nga muñ li xukmi rabbika ci sa àtteeg sa borom. te yàlla mu doon na istimaal beneen kalima budul li xukmi rabbika, waaye ci biir xukmu alxikmatu tamit mu ngi ci, mooy sa xarañ. yàlla dafa xarañaay boo xamante ni dana la tere dara, ndeke dara boobu noonu bu ñëwoon lu lay lor lay doon. Baay Ñas ba tey ci moom tamit xarañaayam bi ko yàlla may muy ñaan, mu ne allahumma ida aataytani faj'al al ataa ataan wa ida mana'tani faj'al al man'a ataan. ñaan bi war na mboolem jullit ñu xam ko te di ko ñaanee. allahumma ida aataytani faj'al al ataa ataan wa ida mana'tani faj'al al man'a ataan. yow yàlla boo may jëlal may gi nga def ko muy may, waaye boo may xañit jëlal xañ gi nga def ko muy may. bu la yàlla mayee loo xamante ne loraange la lay jural, yàlla mayu la dalaa xañ. moo tax mu ne ko may bi ma may def ko mu nekk muy may. yàlla may na la kër gi màbb sa kaw wala lakk, yàlla may na la oto nga def ci accident, yàlla may na la liggéey ay bor topp la. bu boobaa may gi du may waaye xañ la. waaye bu fekkee yàlla xañ na la loo xam ne bu ñëwoon ci yow musiba la lay jural, bu boobaa xañ gi may la. moo tax Baay doon ñaanee noonu radiyallahu anhu. yàlla ne wasbir li xukmi rabbika, waaye lim ci teg mooy fa innaka xamal ne yow bi ayunina yaa ngi ci suñu surveillance, yaa ngi ci suñuy gët. maanaam ñu ngi lay xool, ñu ngi lay surveiller. xamal ne duñ la seetaan mukk. yàlla fii ak jaam bi mu ngi am ngëm mbir mu jafe la. lu bëri na nag lu nit ñi di woote, waaye mbir mu jafe la, yàlla nañ ko yàlla may. lii wane ne ngëm lu jafe la rek mooy jullit du jàmbat, ndax yàlla lu mu wax da koy def. te yàlla wax na ne man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluun. yàlla ne képp koo xamante ne jëf nga jëf ju baax, moo xam góor nga moo xam jigéen la, mu ne wa huwa muminun. loolu mooy condition bi nag, fekk ku gëm yàlla la. képp koo xam ne gëm na yàlla te jëf na lu baax, yàlla ne fala nuxyiyannahu
laam bi rek ci ñoo xam naxwu laamu tawkiid la mooy dafa mel ni yàlla mu ngi naan maa ngi giñ ci sama màgg ne dinaa ko dundal dund gu teey dund gu riche waaye noonu tawkiid bi ñëw ci ginnaaw laam bi tamit mooy fala nuxyiyannahu te noonu tawkiid athaqila kon yàlla dafa mel ni ci jumla bi mu waat ci ñetti waat ne maa ngi giñ ci yàlla maa ngi giñ ci sama màggaay maa ngi giñ ci borom mbindeef yi képp koo xamante ne gëm nga yàlla jëf nga jëf ju baax dinaa la dundal dund goo xamante ne dund gu teey la dund gu riche la yàlla yemu ci de mu ne wala najziyannahum ba tey mu defaat exactement laamu tawkiid ak noonu tawkiid tamit al laamul qasam noonu tawkiid athaqila mu ne wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun mu ne dinañ leen fayit tam dinañ leen jox seen payoor ci lu gën a kawe lu gën a tedd lu gën a rafet lañ daan jëf moo tax mbir jaam bi na delloo boppam ci yàlla am na yoo xam ne jooytu ko ci àdduna bi sax ay mbir yu xaw a ñàkk fayda la ndax yàlla mën na la ko uutal benn boroom xam bu ñuy wax Saïd al-Kamali Cheikh Saïd al-Kamali yàlla guddal fanam mu ngi fii ni Maroc mu ne dafa taseeg benn mag ca Mina ca Makka mu ne mag ji na ko conseiller mu ne ko yedd ma wala conseiller ma kooku ne ko mahma subiqta ila shay'in fala tusbaqanna ila taqwa mu ne luñ la munti raw ci àdduna fexeel ba buñ la raw ci ragal yàlla buñ la rawee ci ay soxna buñ la rawee ci alal buñ la rawee ci xam-xam buñ la rawee ci ay jaamu yàlla sax fexeel léegi moom ba ragal yàlla moom buñ la ci raw bu boobaa rek doo gis raw bi mukk moo tax yàlla ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina fii ak yaa ngi jël mbir mi di ko jox yàlla fii ak yaa ngi jël ndogal leeg nammeeli yépp nga jox ko yàlla yow da ngay noppalu li tax Baay Ñas naan zalata kadduri wa dhaka a'zamu mawhibatin wahabaha man yukrimu loolu la rek Baay dafa ne sama nëxi xol yàlla dindi na ko mu ne te loolu moo gën a màgg ci li yàlla di may ku mu teral ndax yàlla moom ilayhi yurja'u al amru kulluhu yàlla daf cee tegoon sax ne fa'budhu wa tawakkal alayh yàlla dafa ne xamal ne mbir yëpp décision bi moom man maa ko yor ci man lay dellu ilayhi jëm ci moom yurja'u lay dellu al amru mbir yëpp mu ne kulluhu mbooleem seen nag kawnu bi amu ci dara loo xamante ni mu ngi dox wala mu dal lu dut ci ndigalab yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla ne fa'budhu na nga ko jaamu moom yàlla wa tawakkal alayhi te nga wakkirlu ci moom wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuh yàlla ne képp koo xam ne wakkirlu na ci yàlla man doy naa ko koo xamante ni yàlla moo ne la man doy naa la wax dëgg yàlla jaam bi war na kontaan saa yu jàngee alquran ba taseeg yàlla di wax ne wa huwa maakum ayna ma kuntum yàlla waxul ne maa ngi leen di gis waxul ne loo leen def gis naa ko waaye dafa ne maa ngi ànd ak yéen wa huwa maakum te maiyatu mbir la moo xamante ni dafa mel ni sa coéquipier la ñuy wax mooy koo xam ne yéen a bokk benn mission bi ngeen di dox wa huwa maakum ayna ma kuntum wallahu maa al muttaqin wallahu maa al muhsinin wallahu maa yi bëri na ci alquran yàlla mu ngi ànd ak nangam ak nangam maanaam yàlla dina leen dimbali kon nit ki nay delloo boppam ci yàlla subhanahu wa taala wa xaasatan aarif billahi moom day xaw a ruslu sax muy jooytu yenn mbiri àdduna yi ndax moom moo dëggaloon ne lu amut la donc nay aj bëgg-bëggam à chaque fois ci ki nga xamante ne moom moo am te kii seen sang ñoom aarif yi waxoon na ne araakum mulukal ardi la shakka fazhadu gisoon naa leen ngeen nekk buuru suuf amul sikki sàkka waaye fazhadu na ngeen dëddu àdduna boobu noonu dëddu àdduna nag mbirum xol la du wut ne doo soxla lu baax du wut ne doo dem uti richesse du wut ne doo dem uti mbir yi nga xamante ni yu baax la alquran wax na ne ñu tëjee ko qul man harrama zinata allahi allati axraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq qul hiya lilladina amanu xaalisatan yawma alqiyama yàlla ne kan mooy araamal mbir yi nga xamante ni yu rafet la ci àdduna bi kan moo koy araamal ak samay wërsëg kan moo koy araamalal jullit ñi yàlla ne waxal ne jullit ñi ñoo ko moom fii ci àdduna te ñoom ñoo ko moom tamit suba yawmal qiyam waaye nag loolu yëpp du tee xol bi moom na fexe ba deñ ci bëgg àdduna xol bi na fees dell ak bëgg yàlla bu boobaa lépp lu yàlla teg ci loxoom jaam bi dina ko mën a jëriñoo yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg ay jaamu yàlla soril lépp loo xamante ni day gàllankoor suñu digganteeg moom wax xattaa suñu nafsi yàlla mën na ko yàlla def bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah
alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.